bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di ñëwaat ak yéen ci seen 1811 bi tawfiqi rabbi leen jaal sunu mbokk mi sëriñ bi sëriñ Abdourahmane Mbacké ibnu Abdul Xuddus ibnu maam Ceerno Birahim mu nekk aalim boo xam ni moom yàlla da koo dimbali ba li ñuy wax ni bépp boroom xam-xam bu gaañu am na benn bibliothèque bu lakk yàlla def na loolu dalu ko ndax téere yi ñuy jàng ci daara yi tàmbalee ko Laxdari ba saani ba mu ko fireeg léegi man nga wax ni ëpp na fanweer ana 80 nangam yi ci la ko tàmbali di ko firi def ay cassette di ko ba yàgg CD xew ñu koy def ay CD ba yàgg clé yi ak mémoire yi macha allah ñu ngi leen koy jaale ndax démb loolu moo ñu tere woon a def waxtaan wi ndax waxtu ñu ko war def fekk na noo nga foofa ñu mën caa jànge fàttaliku suñu bopp ni li am solo mooy nekk ci lu baax ak waajal sa bopp ci ni bëgg nga boo faatoo duutoo sonn waajal sa bopp ci ni bëgg nga bokk ci ñi nga xam ni ñoom duñu merloo yàlla ëllëg duñu merloo yàlla tey jii bëgg nga bokk ci ñi nga xam ni ci njabootu yonent bi alayhi salaam lañ bokk masalan yu bare bari mën nañ koo lim rawatina ñu lay askane foo xam ni adduna bi bu ñu ne Sénégal bu ñu ne lislaam am na kër yoo xel yi dem nga bokk ci kër yooyu nga mel noonu mel noo xam ni samaam ji tax ñuy wax bu ñëwaatoon tey jii ñi muy gën a sant gën leen a gërëm ci ngay bokk loolu mbokk yi moom la déggoon bu baax xam ko comprendre ko doon ko nag doxe ci ay waxam ak ci ay jëfam ak ci melokaanam loolu waruñu koy bàyyi mu jàll mukk amul ku mën a doon yàgg na ko wax bis dina lu jot mu faatu nit ñi dem denc ko ñëwaat lañ doon def lépp ñu di ko def kon ndekete adduna mën naa ñàkk ko ne waaye adduna mun ta fàtte ku ne mbokk yi li boroom xam-xam bi di wax ni ku ne des la waxtaane fexeel ba soo waxtaan ëllëg rafet noo koy defee mooy bi ngay dund amuk tal fekkee sa xel nekk ci yow ci ngay mele di jëf wax luy tax ëllëg ñu bañ laa fàtte xool lu amee solo ni téere xam-xam yépp nga firi ko ci wolof xoolal loolu rek waaye melukaan wi ëpp solo wala bokk wi ca toppaat ndax loolu dara mun ko ëpp solo mbokk dara mun ko ëpp solo mbokk bokk na ci ñi nga xam ne dañoo waxoon ni alxuraan sax moom dañ ko mën nañ ko firi leeral ko saraako daa ci tegtaloo waaye nag day lañu waxoon ni suñ tubaab daal na ko moytandikuloo kan moo ko war a firi bu boobaa kan moo war a firi alxuraan kan waaw kon nit lay àgg ci mën a firi alxuraan xam-xam ba ci fànni xam-xam yi yépp mate na ko xam ne buy firi du ci dugal soxla su boppam du ca gaaruwaale kenn du ca fay bor du ca leb bor ndax wax moom loolu lay bañ fay ci bor wala leb ci bor dajee daal di feeñ rek suñu boroom jële na ko fi ci juróom-benn fukki at yu teg juróom-ñett tolloog suñu soppe ba Sidi Lamine defe naa loolu lañ ko bindaloon waaye bu ñu del si waatee ci yenn ci nu mu meloon te nu nekk ci weeru gàmmu kenn ci njabootu yonent bi fonkan gàmmu lool jóge fi ci ñaareelu fan bi kon suñ xol dina tooy xip waaye moom ni mu niroo woon yonent bi alayhi salaam ci ay jëf ak ci ay wax loola ngay dégg ni kon kii mooy nitu sunna wax dëgg yàlla
ndekete kon sunna rek du boo séenee bàcc di ñëw te tubéy ji la ko yemale ci digg yeel bi am na sikkim lool buy julli day xabdu loolu du sunni yu rek déedéet melokaan yi ñuy gis la waaye kan mooy sëñ Abdu ci gàttal sëñ Abdu de xam nga nag boo juddoo ci famille boo xam ne xam-xam moom lañu baaxoo dañ lay jàngal famille boo xam ni yare lañu baaxoo dañ lay yar yàlla jox ko xel moo xam ni lii la ca namoon mooy mu jariñ jullit ñi njariñ loo xëy dutu dog damay wax ni sëñ Tuubaa day am na ci ay taalibeem ñu fes lool waaye am na ci ñoo xam ne de wet gi ñu ko liggéeyee la muy sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu sunu professeur waaye sëñ Abdourahmane Mbàkke mooy sunu professeur ñaar ñi de liggéeyal nañ ko loo xam ni ci biir daawaam bii mu doon def ginnaaw bi mu fi jógee leeral nañ fi lu bari loo xam ëpp naa bañ a leeral ndax ni jamono yàqoo nii tey yi ba loolu amul woon nit dina ñëw wax dëgg yàlla wax joo xam ni wutal koy firndeem kenn du ko mën a weddi ndax ña ko war a weddi kenn nekkatu fi Sëñ Saam nag moom mu mel ni dafa teel a comprendre teel a wax boo ko santee conférence mu ni ndax di ngeen ko enregistré mbaa bu fekkee day jël oto waat ci jëw it te buy ñëw du leen nangam nga may jox boo koy jox du ko xaar ndax waxtaan wi mujjee def ci Ndakaaru 97 defal nu ko nun ñii fii ci caaro yi biñ koy jox enveloppe bi ki ko tàllal sama baay am sutu gay Sëñ Saam laalu ko jël ko man daal maa def pexe ñu ko ñaanal ba muy ñaan rek ma borxal ko ci poosu galam bub waaw te xam nga wax sax yomb na suñ classe gii di wax bus bu ne di tappale jël fii indi fii waaye est-ce que ni ñu wax noonu lañ mel moom ni mu doon wax noonu la mel suñu Abdou Jalil mi ma koy wax démb noonu ko koy jaale ndax moom daa bokk ci njaboot Sëñ Abdou Xuddus ndax xalifa Sëñ Abdou Xuddus di rek di magu Sëñ Abdou Rahman ci Daaru Mooti këram moo jàppaloo ak kër Sëñ Abdou Jalil ci la waajuram doon ndey ci Sëñ Abdou Rahman ñoom lépp Sëñ Abdou Xuddus lañu wax dëgg yàlla loolu nag kon noonu ko koy jaale démb mu def lu am solo mooy li muy xat-xat mu fexe ba wàcce kaamil waaw tey it waajal na ko ba ci loola yu mel noona luy tax ki ngay ñaanal li ngay def amal ko njariñ ca lay nekk moo ay rakkam ak ay wëllëreem incha allah kon noonu koy jàll ñëpp waaye dëgg la noonu ci weeru gàmmu de xol yi tooy xip ndax bu guddee ñu ni mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala xabibika buñ ne xabibika rek sama yaram day daw lool xam ni bayit wi am na sirru bu ci nekk li nga yëg alhamdulilah moom mu wujji ci weer woowu doonaan koo xam ni li may metti jëmmam ji jóge fi ci la naam waaye dafa am ay boroom kër yoo xëy nu ñuy def waaw ndax koo xëy bu musaa xëy dina fekk ñu waajal ko ab dépassam ay boroom kër lañu wax ay boroom kër du kenn du ñaar du ñett boo gisul sëñ biit ceemoo nga fa ceemu moo lay jox waaw ay sëriñ daara imaam yi mu gàdduloon seeni mbir wut oto bu tudd murit bu ko Abdou Jalil solo soxla woon tey jii day dem jël gasoil def ca taal dem bu fekkee safar baa nga fa nekkul moom mu taal dem ba soxlaam mat ak fu mu ko mën a yóbbu baax na maanaam jënd ko dong laal la ci def waaye nit ñi ñooy jëfandikoo oto boobu am daanaka pharmacie bu ku feebar sa ordonnance nga dem yóbbu ko boo ko yóbboo ci pharmacie bi ñu daal lay jox bu fay jotee sëriñ bi
moom mooy fay ba ci hôpital médecin yoo xam ni ñii nekk ñu biir daaru sax ndax bu dee tawat ju jar génne daaru yépp sëñ bi daal la ko bàyyi xel subhanallah yàlla xam na ni bu doon dajale di liggéey lu ñuy joxañ ñii ay juma wala ay daara wala ay kër cher te dafa bàyyi lu limu waaye nag alislaam daa waxat ni ndono li gën ci doom bàyyil ko waajur bàyyil ko mooy mu yar ko moom alhamdulilah yar na doom yi jàngal na doom yi boo gisee ñu ni dégg rek am sago lool nga xam ni sëñ laat taaw bu góor bi nga xam ni moom nga xamoon démb sensiwul dara ci kanam lam doon defit gis nga ko loolu nag mooy sens la bu ko suñu boroom defal tawfiq di ñaan suñu boroom defal nuy tawfiq ci barke alquranul karim ñëpp mbokk yi ku xàmmee woon la koo xam ni waxtaan wii nu doon def muy nawaafil muqarrab bii da cee amoon ak may sëñ du day mën musuñoo gisee te ginnaaw ba ñu xamante ci année 76 yi te muñul te alislam dafa wax ni tabassumuka fii wajhi axiika laka sadaqatun hadiis nga koo xam ne rawaahu Tirmisi an Abi Darrin nee na nga muuñ jàkkaarloog sa mbokk nee na saraxa nga noonu mooy bindal lañ la tuyaa bay sarax waaw bindal lañ la tuyaa bay sarax voilà ndax lan muuñ gi nga muuñ ci kanam sa mbokk moom nag loolu déggoon na ko lool ayyama rajulin kasaba maalan min xalaali fa at'ama nafsahu aw kasaha fa man duunahu min xalqillahi fa inna lahu bi azakat alisalaam nee na tuyaa bay azakakat mën nga koo am noo koy amee nee na bépp waay bu fàggu alalam fàggu wiin wu lew nag la wax nee na mu cay jëfandiku la ngay sol la ngay lekk la ngay naan la ngay fajoo nee na wala mu cay woddu ak kan faman doonuhu ak kaneen ku dul moom mu ko cay defaale min xalqillaahi ci mbindee fi suñu borom yi nee na fa inna lahu biha zakat nee na loola dina ci am payu azaka subhanallah waaw yow mi nga xam ni xaalis bi yaa ko liggéey ba mu lew la kay nga jënd ci gàtt ñu defar ko bokku nga jëfandiku ci ba suur denc ci frigo bi li ci des comme ni ko mbengeen yi defe ak jengeen yi di ko lekk ba mu jeex yàlla dala ciy fay waaw boo ko jënde woon sàngara di ko naan ba mu jeex nag yàlla dala ciy duma boo ko jënde woon yàpp wu xaraam kon ginnaaw li nga xam ne yaa ko moom daal loo ci def ci lu dagan loolu ak pay la bilit nag yàlla ubbil na ko buntu àjjana ndax occasion yim ko may bu góorgóorloo tuuti rek fokk mu bari la yowmal xiyaam yàlla leen ci boole bépp julit wax ashhadu laa ilaha illa allah yàlla na ko yàlla defal tawfiq googu mooy mu rëcc lu mu doon gàttañoo ci bari ndax kersa gum am ci teraange ko ji suñu boroom di terale julit bépp bokk yi daana wax ni saa yu waa ji defee dara dépassé ko ci aw ñoñom nee na wa huwa yatasibuha kaanat lahu sadaqatu nee na kon dépasse bi ngay joxe bés bu ne saa yu noppee dañ lay bindal rek yool sadaqa nag mooy da nga jël jox jaamu bi yàlla dara te la nga ko jox séntuwu ci mun la jërëjëf nga sa ko kontaan jox nga ko yàllay kese moo tax du lum lay delloowaat nii ci àdduna mais joxoo ko ngir wan ko ne ko maa la ëppale loolu lu mat a bàyyi xel la ndax nun kat
suñuy joxekat léegi ñu ci bari gis ngeen ni ñuy joxe wi woo xam ne nit ñi dañuy teew nga mën koo joxe benn yoon waaye danga koy baatare di ko baatare wala nga joxe ko benn yoon wecc ko ba mu doon ay kayit bu dee fukki junni bu neexee def ko lu mat fukki kayit wala téeméeri kayit bu neexee def ko ay téeméer nga def ko ay ñaar téeméer di joxe di jóg di toog te yàlla xam na ni kaar ba mënoo koo joxe ci nëbb nii ngir yàlla yi kese rawatina ñu koy def ci loo xëy dafa neex yàlla loolu am na la mooy alal boo koy fàggu na dagal bu dagalul doo ca mën a jaamu yàlla yëpp mënoo ko waaye po moom ak ngistal mën nga ko ci ndax lan bàkkaar bu bari boobu ëllëg di la dugal jahannama yàlla dana di am na preuve yow it am nga preuve bu wane ni yow yaa def bàkkaar bu toll nii ala kulli xaal gis nga ba taa ku wommat silmax man xaada ama 40 xutwatan wajabat lahu jannatu gis nga képp ku wommat silmaxa buy jéggi ndox yu bari yi ak oto yi gis ko mu taxaw ci teel bi bëgg a jéggi nit ñi di ko fa romb ëpp naa def nee na ku ko wommat lu mat 4 fukki jéego daal nañ lay bindal kër aljana subhanallah xoolal mbokk yi jurit ni ko lu baax romb yombe Tabraani netti la loolu am na ci yeneen hadis yoo xam ni waxee nañ ko na neen kon mbokk yi innal mu'minina daal la yujër na fii salaamaaleykum wa rahmatullah